bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. sooratu layli makkiyatun wa layli géej naa ci guddi ida yaxsha ba mu muuree ak lëndamam nga bu mu dikkee wa nahaari géej naa ci bëccëg ida tajalla ba mu feeñee wa maa xalaqa ak la bind naka dàkkara góor walun saak jigéen inna saayakum nak seen jëf la shatta ji fasantikoo la loolu la doon géej inna saayakum la shatta kii aw yiw lay def kii ab safaan lay def kii yàlla ko tax a def kii leneen na ko tax a def kon inna saayakum la shatta waaye fa amma man ndaal koo xam ne aata joxe na alalam wattaqa te mu teg ci ragal yàlla wa sadaqa mu dëggu bil xusnaa ci lu rafet kooka fa sa nu yassiruhu dana nu ko yombal lil yusra mu jëm ci aw yiw ak waaru wa amma man ndaal bakkan boo xam ne nag baxi la nay na wastaxnaa te mu oomal wa kaddaba mu weddi bil xusnaa ci njekk kooku ba ko fa sa nu yassiruhu dana nu ko yombalal lil usra mu jëm ci jafe te wa maa yuxni du jëriñ anu ci maalu alalam isa taradda bu dee alal jooju du ko jëriñ dara inna alayna naka war nanu al huda njub wa inna lana naka ñeel nañu al axirata alaxira wal ula ak addina fa andartukum man day waar naa leen ba ragal loo leen naaran safara woo xam ne talazza dafay lakk laa yaslaha du ko jaaru ila al ashqa lu mooy aji texeedi lazi ki nga xam ne kaddaba weddina wa tawallaate mu joxe gannaaw wa sayujannabuha xaltanaa teet ko alatqa aji ragal yàlla ja lazi ji nga xam ne yooti day joxe maalu alalam yatazakka te muy sellal wa ma li ahadin ñeelul kenn indahu fu moom min nicmatin ci xéewal tujza kook def na ko fay ila ibtigaa wajhi rabbihi lu mooy bu ci jublu woon sakku anam ak boromam al ala guddaa ji kawe wala sawfa yarda xaltanaa gërëm da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement